aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen kii ñuy waxtaane tey nag mooy Serigne Mbacke Madina Serigne Mbacke Madina nag moom Cheikh Modou Moussa Mbacke kenn ku ne xam na ko ci sëti Serigne Touba yi taxawaayam ak yitteem Serigne bi bàyyi woon ko xel lool mu mat a jàngale nag ki ñu war a àndal ci waxtaan wi mooy Alaaji Fàllu Mbacke Serigne bi maa ngi lay nuyu Mbacke yaram. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Seck maa ngi lay delloo am nuyoo di la sant di la gërëm di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoom nga seqal nekk ci rajo bi DFM ci taxawaay bu mag bu rafet bi ngeen di taxaw di ko jagleel mag ñu baax ñi fi jaaroon ñi fàttali seenu doxin ndaw ñi nga xam ni am nañu yitte ci xamoon mag ñi nu ñu doon def ba ñu jéem ni ñu def ndax li fi nit mag ñi bàyyi dafa doy sëkk. ki nga wax sëñ Mbacke Madina nag dafa nekkoon koo xam ni noonu nga ko waxee rek ibnu Cheikh Ahmadul Moustapha ibnu Soxna Aminata Lo bintu Cheikh Abdourahman Lo kon ñaari wet yi mu génne weti alquran la muy wetu Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Moustapha ak wetu Soxna Aminata Lo sëñ Daam Abdourahman Lo jàngalekat bu mag boobu ñooñu itam am na xaasi dund ak ñoom ba gis leen xool yoon wa ñu jaaroon mu tànn ko waaye ci tànn googu mu ko tànnoon nag dafa gënoon a sukkandikuwaat ci teg bët saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xalaat saxaaba yi ni ñu indee lislaam ba mu agsi fi nun da ko daa waxtaane lu bari ci seenum njàmbaar moom it mu bëggoon jàllale liggéeyu Cheikhul Xadim bi ba ñi fi néewul woon ba ñu dikkee ba gis ko mbaa ñu dégg ko ñu xam ne am na ku doon dundal lu matoon a dundal mu tegoon ko ci it nag ci yoo xam ne ay ndigal la ko jàppe ba ca jiitu woon mooy li ngeen doon laaj ci alquran akuk taqoom tilatu xayaati nga xam ni daf daa wax ni da cee am ndigalul borom bi faqra'u ma tayassara min alquran mu ne am na ci ndigalul sëñ Mouhamadul Moustapha ndax woo na ko ci biir teraayam di ko jàngaloo alquran ba gërëm ko ca njàng ma digoon ko ca bi demee ba ci mujjug Cheikh Mouhamadul Fadilu mu dem di ko siyaar mu àggaleel ko lam ko digoon muy sant boromam nag di dolli ci ndigal yooyu nga xam ni jox nañ ko ci ay kilifaam jox ko mu saxoo alquran guddi ak bëccëg dama wax ni nit ñi de dañu wax ni damay wàcce ab kaamil balaa may ubbi tënkuwuma ci wàcce ab kaamil bala maa ubbi maa ngi tënku ci alquran moom du jóg ci sama wala mi li feeg maa ngi mën a wéet ci sama xel lu ma nekkul di waxtaan ak nit ñi ci farata wala ma di leen lijjanti ci ay alal di leen ko jox ci buñ ko sàkko wala luñ mën a sàkko ci ñoom te mu ni loo xam ni ku ne xamoon na ko ca nam daa faja ay aajo lu dul loolu nee na mi ngi jàng alxuraan boo séenee mu toog rek waxul ak kenn rek xamal ne alxuraan ak ci làmmiñam loolu nag ndigal yi yàlla yi ba mu dikkee sëñ Modou Moustapha da koo feddi li leen waaye sëñ Fallou nag leeralal ko nañu koy defee ca na ko sëñ Modou Moustapha digee woon kon nag wàllug alxuraan moom amulu ko woon waxtu wu ne ma nga ca waaye li ci gënoon a am solo it mooy la alxuraan di digle mosu caa génn benn waxtu ba ca gën a am solo nag mooy yittewoo gum yittewoo jikko yu baax yi nga xam ne mag ñi moom lay yilife woon ñëpp jiitoo woon ko ñëpp bu ñu nee mag ñi nag da ngay dalee ci saxaaba yi sosoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk ci suuf ba fii mu bokk moom muy yoonu Cheikhul Xadim yi nga xam ni yoon la wu tege ci sariya ak sunna ci sariya ak sunna googu nag moom la sëñ Mbacke Madina doon dund ba ku fonkoon waxtu yi la te daa ko soññee te daa ko defee ji ca jàkk rek fu mu masane lu mu wéradi
bu waxtu jotee donte day soox donte day takk dënnam dana dem ci jàkka ji jiite ji ko julli ko iid ya foofu soree fori bu dee Madina ca penk ca dem bëggoon ca penk ca penc ma la ko daa jullee ji te yor tànkam kon ku diine ñoroon a ngoog muy koo xam ni it yàlla mayoon na ko lool wet gu nekk la ko nit daa jógee ngir yaakaar ko te daa wutas yaakaari kenn mooy xam danga am yitte wóolu woo ca lu dul yàlla kese nga defee ni moom képp moo ko mën a faj nga yaakaar ni moom bu la waxalee ca yàlla dana faju yaakaar yooyu da ko daa bari le lool ci xeet wu ne nag wa xatta sax ñoo xam ne duñu ay julit di ay tubaab ñëpp daa dikk di ko xalaat si ci ni buñ ko gisee rek mën naa faj seen xaajo seen digg ak seen borom ca lañ soxlawoo ci seen àdduna wala lañ soxlawoo ci seen àdduna ak seen alaxira loolu la doon dundee muy koo xam ni jikko ya tànn na ci jikko yu bari yoo xam ni da leen a jiital doon ci jikko yëpp la bëggoon a matale it am na ci yum tànnoon yu am solo yoo xam ni daa déggoon ni maam mi amoon nañ ko muy maam yi baaxee kenn jiituwul ci maam yi gannaaw sëñ Tuuba ak sëñ Ndaam sëñ Cerno Ibra Faati nga xam ni ay ñu baax ñoo daje di ko contrôler ba génneel ko ay jikko yoo xam ni dafa sax ci moom waaye daf daa wax ni Cerno de mboolem jikko juñ ko waxal ju baax jëma ca gën a neex mooy ga nga xam ni dañuy wax ni dafa daa xam nangoo xami na xam di ca tàbbi ngir yàlla nit day laxas ay laxasam fekk mi ngi ni siiwoon moom gis ko mu agsi ci moom ba mu dimbali ko mu defe ni dafa ay pexe ma jub fekk na moom bëggoon koo dimbali te amul woon bunt amaana kooku ba mu ko séenee rek lu mu ko defal la ni woon siiwa am mu indi pexe yi bu ko indee ba noppi day xam la ca wér ak la wérut waaye day mëpp lépp xam ni aajo la am mu xool aajo jëm ko tuddal bu ko mënee ëppal mu ëppal ko bu ko mënul waaye dana fexe ba jox ko loola donte da koy wuti kon noonu la doon dundee ci wàllu na muy jëflanteeg doomi aadama yi nag mooy nam doyloo boppam ni lay doyleew ku ne ci waxam ci jëfam nit ki nag buñ ko doyloo ci wax doyloo ko ci jëf ka ko doyloo tey ko baax lay tax loola am lu ca faset mooy bu wax ja dikkee wuute ak jëf ja ku mën a doon nag bu fekkee dalaa doyloo lool ngay wax muy wuute ngay jëf muy wuute doyloo ga moom mën naa wàññi ko waaye moom doo ko xam ci moom mukk am na mbokkam mu baax mu ko mos a seede nee na sëriñ de duñ bokk ndax moom boo ko tooñoon ba nga xam ne bu la séenee tëf bala ci jaadu boo dikkee day mel ni yaa ko gënal nit ñi ci loo ko wax ak ci noo def wax moom position ba muy taxawee moom bu dee lu mel noonu waaye moom it jikko ju baax la feeñal ci boppam ndax nee na bu jote appee bañ def ko it bu ma fa jógee fàtti naa ko fa saasa du teel la ma ko war a defal bu ma dikkaatoon fa saasa it ba ñii door a noppi rek ma defal ko te mu ne fa kooku it jikko ju baax la yor waaye moom mii nag nee na moom lim jikko jim yor da koo jaaxal ndax tooñ la ba boo ko séenee bala ca jekk mu ñëw ma mel ni yaa moo la gënal ci nit ñi loolu moom leneen jikko la nag joo xam ne moom sëñ Mbàkke yoroon na ko moo tax sëñ Mbàkke Madina royukaay la ci képp ku bëgg a dem xoolukaay la kuñ war a toppandoo la ku fonkoonu bokk la ku fonkoon mbokkum jegeñaale la ku fonkoon mbokkum julit la ku fonkoon diine ngoog ku fonkoon saxaaba yi ngir taxawaay bañ taxawoon ci pegg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saa di jàng dégg ñuy jàng genn xasiida goo xam ne bi ñuy tuddee muqaddamatul amdaax da ko daa delloo si lool ci toogaayam ngir xam ni ñooña nañu doon doxe ba tax Sëriñ Tuubaa ba muy wax ni bu fekkee da ngaa jublu yonent bi ca la ngay def boo dee woo leen ca la nga doon def am na njuumte la nga doon def manqué na mooy ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu
fa man yansahum fal madxun muxattau baaxoo woon na nag waxtu bu ne muy teewlu bayit woowu waaye daa ca fàttaliko it ne comme na mu fàttalikoo ñooñu mu daa ko fàttalikoo ñi nga xam ne dañoo seqoon si Ahmadou Bamba maamam àndoon ak Serigne Touba di liggéey di jaamu seen borom subhanahu wa taala loolu it ñëpp la tànnoon waaye jëloon na yaari maamam yi nga xam ne maamam jii di sëñ Daam Abdourahman Lo jël ak taalibe gu mat sëkk ànd kook Seexul Xadim waaye fu la ji toll ni nag di roy sëñ Touba ci anam ya nga xam ni yëpp des ko war a roye ku baax moom sëñ Daam ba sëñ Touba defoon ko nawle ba daa ko dénk ndénkaan mënee su caa weesu ndénkaanuk nawle waxoon nañ ko ci jamono bi jagleel mbindum Cheikhul Khadim ci ñu baax ñoo ñu ko doon taxawal muy Serigne Seck waxoon nañ ko ci di waxaat fii ni sëñ Daam moomee nawloo woon na sëñ Mbàkke Madina la muy doonuk sëtam da koo tegoon ca kaw ci xolam. Ceerno Ibra Faati it noonu la defoon danañ ca xay xax nit ñi di ci nettali waaye lu ci mën a xew rek moom fonkoon na ko fonkeel goo xam ni melo wam yor moo taxoon mu fonk ko Cheikhul Khadim it fonkoon na ko lool ndax moo ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma Serigne Touba laaj na leen seeni tollukaay ci jàng booba wax dëgg yàlla sori nañu ci alquran donte ñenn dañuy wax waaye moom waxuma loolu waaye daal laaj na leen ku neew saar am lum ca jële kon ñoom ay mag lañu ñoo xam ne ca mag ña lañu bokk waaye ay mag nañu ñoo xam ne itam ndaw ñi nekk ci jamono rawatina njaboot gi war na ñoo xam ne aw sas la ci ñun képp koo xam ne yaa ngi nekk ci beggam war nga xëntewoo fonk diine waaw kay sëriñ bi noonu am na solo ma bëgg ñu dellu siwaat nag ci ndax sëñ Mbàkke Madina ñim jamonoon teel ci mag ñi seen digganteem ak ñoom bu ko defee nag ñu daal di tëje nag li nga xam ne mooy bis bi kañ lay doon fan lañ koy defee ak nan lañ koy defee incha allah. jërëjëf sëñ Seck waaw boobu anam it day sawar nañ ci lool ndax diggam ak mag ñi ni mu àndee woon ak ñoom bu dee njabootuk Cheikhul Khadim gi nga xam ne ñoo waaye juróom bu sell wa Cheikh Mamadul Moustapha ñoo ko bokk fa mu tegoon Cheikh Mamadul Moustapha foofee la tegoon Cheikh Mamadul Fadil tegoon fa Cheikh Amadou Bachir teg fa Cheikh Amadou Lamine Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Salih Cheikh Abdoul Khadir Cheikh Amadou Murtada ñoom ñëpp ak jigéen ñi ñoo na fa mu tegoon sëñ Mourou Moussa la leen tegoon kenn ku nekkit ci ñoom jëflante na ak moom Cheikh Saliou ku ne jëflante na ak yow ñoom ñëpp it gane si nañ ko këram Madina ak Touba te xam fam leen tegoon ak nam leen fonke woon ak bët bam leen doon xool ca la ko ñoom ñëpp ca lañ ko soppe woon di ko xool xaynu rida wa rahma wa shafaqa loolu dund na ko ak ñoom ku ci nekk itam dogaloon na ci yow bu liggéey donga yi sotte bu tekkee xalifa bëla mu Cheikh Mamadul Moustapha ba muy jamonoon teeg moom liggéeyam bu masaa sotti du xam ne mu toll day yeble ni ko tool ya noppi na mooy yebal ndaw ñu jël si gerte ga jël si dugub ja def ko ci këyit poids ba yónniwaat ko ndaw kooke mu ko daa yónni danañ ko wax naan xam naa sax ci màggal gi ay yoon ndax màggal moom buñ ko dee defal ku baax fàttali rek la waaye bu ko masaa def ba noppi nag doora kay ñëw nag di ko won si kayit wa ni ko amoon nga nangam ci dugub amoon nga nangam ci gerte kooku la wax ni moom la daa jox nag addiyaam jëmuy dajale ngir tudde ko addiya bokkul ak tool yi nga xam ne da koo bay di ko yónnee
ba mu fi jógee itam noonu la doon def. tool ya bu noppee day seet Cheikh Mouhamadoul Fadil mi fi nekkal Cheikhul Khadim mu yónnee ko Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne moo fi nekk féete ko ci sëñ Modou Moustapha te mboole woon leen benn jataay sëñ Cheikh war a jiitu mu topp ca ndigalul sëriñ Mouhamadoul Moustapha loolee mu ko joxoon ci Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma moom it daana tax bu liggéey ba àggee bu dindee loolu sëñ Touba li dindi lul sëñ Mouhamadoul Moustapha dem yët ko sëriñ Cheikh te daw ca geestu dara ci ñoom ñëpp day xam ni ñoo ko yirif mu nangu kilifteef noonu it la nanga woon mboolem mag moo xam ni ëpp nga koy at te bokk ci yoon wi moo xam noo bokkeek moom nag ay nijaayam ñii di ay bàyyi taxat ñoo ñëpp da leen a fonkoon ba ñoom ñëpp ñu nangul ko ni moom kat mi ngi ca yoon wu maamam bëggit mi ngi ci Cheikh Mouhamadoul Fadil moo ko jëkk a seedeel ca Madina ngan gum ko gane bay war a dem toog ca digg ëtt ba di wax ak mbooloo ma ni leen na ngeen fonk seen waa ji bu baax seen waa ji kat Cheikhul Khadim maamam bu del si woon jotaay bi nii mu toogee mënu koo weesu ndax moom lu ci ne da ko daa def ba fam yem lu baax lu ne bu koy def da koy def ba fam yem nga xam ne bu dee topp ku mu war a topp da koy topp ba mu jeex takk du ca ba dara boobu kooka geesoo dana xam ni kat kii bàyyi lu ko dara desee lu ko dara moo tax ku ne tagg nga ko woowee meloon nag ku ni mel ñu ne la mooy sa nàngam boo góorgóorlu lool ñu tudde la ko yaafus ndax matale woon na ak mag ñooñu Cheikh Seck bokk yeeg ñëpp ko nangul te ci meloom la moo tax dañuy wax ni nit ku baax bu xasee baaxi bokk te bokk ca bokk ga la muy gënee nag moo ko def kon luñ ko gënale ci bokk yu mu bokkal luñ ko gënale rek moo ko liggéey te loolu kat ñun ñëpp war nañ ko cee toppandoo rawatina ñi nga xam ni bu ñu jógee ñu ni mooma kon ndaw yi nga xam ni tey muy ñii sàkku waxtaan yi nañu xam ne aw sas wu mag lañu am te nañu góorgóorlu ba bu ñu booyal sëñ Mbàkke kon ko amoon ngërëmi waajuram la ko amoon ngërëmi ay magam la ko amoon ngërëmi ay rakam la ndax ñoo ñëpp it dafa woyofoon tooy bu dee ñim seqal sëñ Modou Moustapha ñëpp ay doomi di jaay la lañ defoon ñoom it loolu lañ ko def sëñ Mahmoudan Xarilo Cheikh Ibrahim ak ñi ñu bokkal Cheikh Aliyu nag ñoom ñëpp dañu defoon soxna Xarilo muy seen bàjjan ndax soxna Xarilo soxna Aminata Lo sëñ Mouhamadoul Moustapha moo def sangam ndax Aminata Mbàkke mi bokk ak Ceerno Ibra Faati benn ndey ak benn baay ak yaayu Cheikh Mamadou Xabaat ñooñu sëñ Touba mooy seen nijaay ñoom nijaay googee nag bokkam yooyu mu bokkal benn baay loola lañ doon doxal seen diggante doomu bàjjan moo tax ñëpp dafa woyofoon ci seen kanam ñëpp ñeme woon nañ ko te njiit day fexe bañ ñeme ko ndax buñ ko ñemee rek jariñu ci moom day yomb waaye loolu alxuraan andi woon na ko Moustapha salawatullahi wa salaamu alayhi borom bi addu woon na ci lu ni demee ba mu nooyee nepp waaye da ko mandargaal ni ak baax la sotti ca moom ba sëmbërtal ko mooy fa bima rahmatin min allahi linta lahum lam ca teg nag mooy tax mbooloo di wesaaroo ba nit dootu gis kenn walaw kunta faddan xalidal xalbi lan faddu min xawlik kon ndaw yi it ñu xam ni jikko jooju alxuraan ko nga ñoon bu yàgg ci ca jamonoy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wane jikko ja nga xam ni itam ba mu ko ŋaañee dafa jàngale ndax dañuy lee boo ni meloon lii am waaye bi nga melee nii la demee te nii laa ko bëggee kon ku mu doon keneen it noonu rek noonu nga war a mel ndax walakum fi rasulillahi uswatun hasana Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp nag moom lañ ñu royloo Cheikh Ahmadou Bamba ñoddil nu roy ga ba mu jege no
mu yomb lool sëñ Mbàkke teel koo gis lool moom ba muy xàmmi te kat noonu sëñ Mbàkke def ba muy tuuti ndax àndandoom ba toog naa maag moom ak moom képp muy góor guñ daa wax Cheikh Mbay Dikri Cheikh Mbay Dikri Cheikh Tedd Mbay moom ak Serigne Cheikh Mbàkke ñoo bokkoon daara waxoon na ni jamono Serigne Abdoul Aziz fekk na leen fa moom Serigne Mouhamadou Lamine Bara ñu ànd di dund goo xam ni ci ndaw bis nee na ko ba nuy ndaw ba fii nu toog mësuma gis sa jataay bi nga soppi ko te boobu màggat na loolee ma xamoon ci yow ba ngay naw nag ba fii nga toog fële nu jëm nu yaakaar la fa boo fa mënul nag ma ko teel a wax booba nag dafay ko xorom koo xam ni léeg-léeg mu yeete ci yeete goo xam ni ko am xel da nga xam ni yow lay yee moo taxoon dundin woowu ñëpp mënoon a wax ak moom waaye nooye gaa tax dafa defoon li gën a baax ci nit muy nekk hayyin yomb loo layyin loolu la boole hayyinun layyinun yomb nooy sëñ Mbàkke Madina noonu la ko ñëpp xam daana ma wax ni bokk yi day dañ daa wax sëriñ daa ñàkk fulla ndax ni may doxe waaye ku ci am yitte ji ni kët sa xel daj ma te boo fi ñëwee boo ko fi fekkul woon it yàlla dana ma suturaal ba ma faj yitte ca te ka taxoon mu ko wax kera faj na yitteem ba dollil ko ca lam waxoon kon nag ku doon dund goo xam ni la ñëpp war nañ ko fàttaliku rawatina njaboot gi ba nga xam ni nag bu ëllëg ki si biir ku ne kii sëñ Mbàkke léema doomam wala sëtama buñ ko xoolee képp mandarga moom feeñ ci moom loolu sax noo ngi leen ci sant bu baax ni lu mel noonu bu dee am ay ñennat dana am lool danañ rus ku leen ca fekk ngir tuddoo ga ñu koy tuddoo kon nag lu baax la fàttaliku gi mag ñoo lu baax la tooloo na ak fàttaliku nag la nga waxoon rek boo tuut moom ngay waxaat ndax alxuraan bis bu set muy répété li mbeesu dinu ko xamal te toll mooy tax ñu dund gu mat sëkk gu sell loo xam ne day matale te lañ bëgg lépp danañ ko am bis bi itam njaboot gee koy taxaw ki nekk ci bopp bi di kilifa gu mag yi mooy Serigne Cheikh Mbacke Madina ñenn xam ko ci Serigne Cheikh Bombali moo nekk ci bopp bi di mag mu baax teg tànkam ci siraatal mustaqim ku ko xamit ci lool nga ko xam muy dundal kër gi mu bokk di dundal njaboot gi di toppatoo mag ñi ak bokk yi ak xame yi manquilul ci doxin wa dara lam ca man lépp ma ngi koy def ñu ñaan suñu borom mii dëgëral mu dëgëral ko te wéral ko te sàmm njaboot gi ña ca topp di Cheikh Ibrahim hakada ñu ko wax Cheikh Ibrahima Njàkke ñaamar ak Cheikh Gaynde Fatma ñu ci toppaat ak gone yi topp ci ñoom ñëpp nag ñëpp a ngi góorgóorlu wax dëgg yàlla kenn déggu leen ci dara lu dul ñi ngi jaamu yàlla ñi ngi toppatoo seeni tool ñi ngi ànd ak taalibe yi di liggéey te loolu rek lañ mooy li ñuy taamoo ku ne loolu lañ lay taamoo màggal gi nag muy ñaan gi ñu koy defal di ko fàttaliku ka ci jiitu ci def ko mooy Serigne Cheikh Mbacke Madina ma ngi koy defee ca Touba Darul Khudus moo bokk yëpp ñu ànd ko nag ñeneen ñi itam am na ci ñoo xam ni it ñu ngi koy defee ca seeni kër waaye ñëpp benn baat bee ci ndigalam képp lañ koy jëlee kenn ci ku koy def fenn te du ci ndigalam nga koy defee amu ci du góor du jigéen kon nga xam ni bis bi 2 fukki fan la ak juróom ci korité muy tomboog bis bi nga xam ne ci la wuy ji woon boroom fekk boo ca waay juróom ba ak maamam de Seexu Xadim ca jumaa jume màgg ji nekk ca penkoom foofee ñu di ko fa siyaara bis yëpp rawatina bisam boobu di ñaan ci alxuraan jëm taqowoon waxtu wu nekk ak seconde bene yàlla na leeruk alxuraan di ko fekk fa mu ne di ko tëbbali ay leer di ko dollee dimbali muy am ay ngërëmi borom bi di am ngërëmi jaam yi ndax ku ko royit am mu am ngërëm ci yow ndax ku ko roy rek ku ko toppandoo rek da nga jub te ku jub yaa ngi ci yoonu ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala kon suñ fekk ñu ngi leen di ñaanal di sàkku ñaan di ñaan ci suñ borom subhaanahu wa taala mu dolli nu dimbali sotti sa mbërtalal jàmm ci réew mi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
jërëjëf mbokk yi, jërëjëf itam ñi ñu àndaloon, jërëjëf itam sëñ Daam, waaye jërëjëf itam sëñ Abdou Lahad Mbacké ak sëñ Alaaji Mbacké sëñ Alaaji Fàllu, yal na yàlla dolli ndam. kon nag mbokk yi, bis baa ngi noonu, di leen fàttali rek itam conférence sët yi nga xam ne le 25 ci àllarba ji lañ koy def, war cee waxtaanee crise de valeur bi nga xam ne ci njàngaleem sëñ Touba ci lañ koy génnee, ànd ceeg nag sëñ Fallou Bousso Assane incha allah bu ñu xëyee nag le 26 daal di jëm nag ca màggal ga muy màggalu Serigne Mbacké Madina. kon ba àjjuma ak jàmm.